Leçon numéro 77 Masalikul Jinaan. Amma tamanni ndaal ak guddu mebet lu sunu boroom dogal may ko ay jaamam nga ne maa ca jekk waru ko woon a jox diw. Alal jee magasin yu fees yee waru ko woon a jox diw, man la ko waroon a jox. oto yu rafet yee man la ko waroon a jox. kër yu rafet yee man la ko waroon a jox. gétti xar yee gétti bëy yee gétti nag yu bari yele man la ko waroon a jox. lu yàlla mayab jaamam rek nga ne jekku ca maa ca jekk. ku yëg loolu ci sa bopp na nga xam ne na nga gaawantu faxtiraadu ka, ndax yëgal ne yaa ngay diingat sa boroom. kon gaawantul génn ca jikko jooja. ku yëg loolu sa bopp rek yaa ngay bañ dogalab yàlla. kon diingat googe nga xam ne yaa ngi koy diingat ala mawlaaka ca sa boroom, na nga xam ne mën na la jural meram yàlla, te meram yàlla mën na yóbbu nit sawara. yow jaamab yàlla bi fas taslim na nga ommatu lima ci lépp loo xam ne xat faxalaa sunu boroom jëf na ko ci jaamam yi, nga nangu loola waaye bu ca jiima diingat dara. ndax sax yow mi diingat jëfi sunu boroom falasta tadri xamuloo addëxre diirab jamono maa yux xiibukaa ana nan ngay mujj ëllëg. a xayrun xamoo ci aw yiw ak taraanga ngay mujj ëllëg waaw wala déet. am sarrun mbaa ci aw ay ngay mujj ëllëg. kon yow xamoo fooy mujj ëllëg, bul diingat dogalab sunu boroom ba mu dogal ca jàmmam yi ak yow saa mbokk. ndax xamoo kat ëllëg lan mooy la nga xam ne yuhlikuka dana la alak ëllëg. xamoo jàmm ngay mujj ëllëg, xamoo aw ay moo la nara alak ëllëg. am inoo mbaa sax xamuloo naka sa diingat googe ngay diingat sa boroom yusxituhoo ma ngay naqari sunu boroom, yaa ngay def luy jur meram yàlla, te diingat dogalab yàlla mën na la jural meram yàlla, te meram yàlla mën na la jural sawara. kon yaa ngay diingat, yaa ngay merloo sunu boroom taxalaa kowe na. bu fekkente ne bëgg ngaa génn ca jikko ju suufe jooje nga xam ne day jur meram yàlla, fa wi di na nga joyal al amre mbir yépp loo ca na yàlla dogale nga nangoo ko noona. wala xaalaa melokaan wépp nanga ko féetale sunu boroom te nangu ko num ko man di dogale. ama dawaahul man ni ndaal faj ñaax loo defal nit na ci lu baax rek xas leen ca ñaax leen ca ba dañuy mujj rus ba dootuñu ca soxla dara. koo tara rek xas ko di leen ñaax rek mel ni danga leen a gën mbaa la nga leen di defal da leen a jomb. ku yëg ni jikko joojoo ngi ci yow bil atta i ca may ya ngay may nit ña yàlla wërsëgal la lu mu leen wërsëgalul, sa loxo jot sa ginnaaw nga di leen dimbale boole ca di leen xas. fahlam na nga xam ne bi anna muuliyal ihtaa i naka ka nga xam ne mooy may di ko jëmale ci ay jaamam aqiqatan ca dëgg-dëgg kookee di maye huwa kooka al ilahu mooy sunu boroom mi aji mag ji nguur. fadlan te ay ngëneelam la mu di ko jox ku ko neex. wa anta yow mi nga xam ne daf ko jaarale ci sab loxo nag waasitatu rabbin diggaleeb sunu boroom nga bopp, da koo jaarale ci yow jëmale ko cab jaamam jàllaa màgg na sunu boroom. kon bu loolee tax nga di leen xasaka ñax ak di leen ca xeeb ak di leen ca detteel. bàyyi na foofa ma ngay demaat ca leneen. ama hamiyatun ndaal ak njombulo gaaw a mer, gaaw a fees, gaaw a nekk naqari deret, gaaw a nekk xadar. wa kasratul xadab
gaaw a fees ci mer moo xam ne ñëpp dañuy mujj ragal la ba di la laale bant. wa hiddatun ànd ak tarak mer goo xam ne day yàgg lool ba dëkkandoo ya di la daw di la moytu. wa dayxun boole ca xat lool sadrin xatab xol lool ba ñëpp di la daw. bi taxab boole ca di sonal nit ña sa dëkkandoo yépp sonn ku la xam sonn. ku yëg jikko yooyu sa bopp na nga xam ne fa hiya jikko yooyu min axlaaqi saytaanin bokk na ci jikkoy saytaane bokk na ci melaw saytaane. lahiin kay ku ñu rëbb. ahazzana yal na nu yàlla musal almuhiinu yàlla may aji dimbale yal na nu musal minhu ci saytaane kulla ayn ci wépp waxtu. yedd na kooka ma ngay dem ca keneen waaye sax ma ngi ko cay dollil ne ko ku yëg jikko yooyu kat dawaahu hoo na ko daal di faj. nam koy faje nag ilmu mu xam ne bi an la naka lépp loo xam ne ma ngay am kenn defu ko lu dul sunu borom. bi an la fihlan naka mbooleem jëf ya daal ñeewlul si wàlleexi ku dul yàlla aqiqatan ci dëgg-dëgg. kooke nga xam ne rabbil arbaabi naka yàlla mi nga xam ne mooy buurab buur yi mbooleem xeeti jëf ya bàyyeekuwul ci kenn bàyyeekuwul ci kenn ludul li rabbin jalaa yàlla mi nga xam ne mooy aji moom mooy aji màgg ji ngóor lu am moo ko jëf. bàyyi na kooka ama isaa tuliita bu dee yow nag jaam bi yëg nga ne sunu borom dalaa nattu bistihjaali ci nga nekk nit ku yàkkamti lu ne rek nga yàkkamti ko te it dangaa yàkkamti yàlla di def lu la neex di dogal lu la neex nga boole ak yàkkamti ku yëg loolu ci boppam fadra na nga gaaw toroxlu ca loolee na nga toroxlu nag jëm lisil jalaali jëm ca borom màgg ga di yàlla bi dafi ci jéñ sa jikkooy yàkkamti jooju ndax melokaan la woo xam ne mën na laa jural meram yàlla. ndax li anwoo naka melokaan woowu yoo xiixu daf lay dugal fii irmaani ci xañ la yërmande yàlla xañ la ay teraanga xañ la may yàlla. moom yàkkamti loolu lay jural ab jaam. wasa amin da koy jural moom yàkkamti day jural ab jaam ak yokkat. wana damin daf koy jural rëccu isyaana wala isyaani daf koy jural ak mooy yàlla moom yàkkamti. kon jaam bi bu yégee ak yàkkamti ci boppam na ko saafara te xam ne yàkkamti ga yooyu yëpp la koy jural. bàyyi na loola ma ngay jàngalewaat leen albaabu saalisu buntab ñetteel ba fil adabi ci ay teggin wal fadaili ak ngëneel ya nga xam ne moo nekk ci ay teggin. Sëriñ Tuubaa nee na ihlam xamal ne noo ngi ñaan abaana yal nu may allahu yàlla fii daa rëy ni ci yaari kër yi noo rëy ni yaari leer bi fadli ca ngëneelam ya subhaanahu tudd naa ko te di ko jombale lépp lu yelul ca moom sunu borom. bi anna xayrama xamal ne naka lépp loo xam ne bii ca loola isdaana dina waaje loola alfata cam sa muy waaju baax naka lépp lu muy waaje moom nit la ca gën talaazumul adabi mooy mu taqoo ay teggin moo gën ci lépp lu nit di waaje. ay suma ata fu mu fi mën di bàyyi ko la gën ca moom jaamab yàlla bi mooy muy sàmmonteeki teggin. ndax li anoo naka moom ay teggin yasiilu abdun ca la jaam bay yegge bii ca teggin ya ila rahmaani ca yàlla may aji yërëme wa ilal jinaani ci teggin tamit ca la jaam ba di yegge ca ajjana. fa kulu man képp koo xam ne raama ma ngay sàkk alwusooli ak agg li xodratillahi ca pii yàlla yu kowe bi xayrihi ci lu dul ay teggin kooku ne yëg ne fa xumrun ab dof la nabil bopp amulam xel. dof rek dafa doy sikk waaye dof boole ci xel mu gàtt ëpp na ci sikk. te ku yëg ne bëgg naa egg ca yàlla te amuli teggin
dof la boo xam ne amul am xel. wa nataxoo tudd nañu ne bi àndoo naka ay teggin kaada yakkoonu daanaka nekk na sulu suyi diini boo xaajoon diine ñeenti xaaj ay teggin mooy ñett ya fa fadluhu ngëneel yi nekk ci teggin nag ci ay teggin yabiin aji bir la waxoo moom ay teggin xismaani dañ ko séddale mu doon ñaari xaaj la daay daymaani ca imam daymaan adabu saahirin teggin yow day feeñ ba ñëpp di ko gis ak xam maal insaani nga di ko doxalante sa digganteeg nit ña wa adabul baatini ak teggini biir yoo xam ne yaa ngi koy doxal maha rabbil wara ànd ak sunu boroom muy jaamu gooy jaamu sa boroom te ànd aki teggin wama teggin ya nga xam ne xat saxara mooy teggin yay feeñ ba nit ña koy xammee ko ca ko yow yat baxu mooy topp al baatini ca teggini biir ya nga xam ne moom ngay sàmmoonteeg sa boroom ba mu génn ci biti nit ña xammee ko ràññee ko fa xudda limal min saahir yi ca teggin ya nga xam ne mooy feeñ ci biti ba nit ña di ko gis usnul xulux nga rafetal sa jikko wa misloo am kemam alxayaaw ngay kersaw fastax yi na nga cay boole di rus di am bañam rus fii ak yaa ngi yëg loolu ci sa bopp te nanga koo jëfe tafux da nga am ak kowe wa hakaza naka noona na nga ca boole te yam munun ngay ndijoor ci lépp looy defe kon jiitalal ndijoor dooga teg ab càmmoñ ba ci sol ay yére ba ci lekk ba ci bind wa tasmiya te ngay wax bismillahi rahmani rahim ay lu ma ci namm fi mahalin ci mboolem béréb yépp li ki lay xima ci teggini biir ak teggini biti dee ko ca feeñal iddiriya na nga xam boo jàppee loolu te di ko jëfe noonu di nga am ngërëmal yàlla àddina ak alaxira yàlla nañ ko yàlla yombal. yaa ngi jàng Masaalikul Jinaan page 82 wassalaamu aleykum.